Mbokki auditeurs ak auditrices bu radio Tiossane ñu ngi leen di ñuu di leen ziyara di leen baluwaat ak di balu ñëpp ak di nuyu sunu invité tamit di nuyu technicien bi tamit mom di leen ndokalé waat bu baax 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 di leen fatali rek yeen seen émission safara askan wi ñu ci dalal Serigne Babacar Dramé borom cité borom espoir mu nekk fi ni ci espoir ci cité Khandar en face keur Diopsi donc koku moy Serigne Babacar Dramé di len fatali tamit yeen bokk auditeur yi bo len beugé participer ci émission bi man ngeen ñu wo ci numéro WhatsApp radio Tiossane bi di 76 543 59 59 76 543 59 59 Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh soxna Hawa ñu lay ziar bu baax di la ndokel comme niñ ko waxé di nuyu tamit suñu technicien bi di nuyu képp ko xamné mu ngi and ak ñun ci émission Safara Askan bi ñi di ko def ci waxtu bi ñu ngi leen di ziaré di la ndokel di am mbékté ak contenté ci yeen bu baax ma sha Allah Masha'Allah, muy nonu kon lolu moy nuyo ki nga xamanteni moy Serigne Babacar Dramé comme nim ko waxé rek nim koy défé aljuma bu nek ci waxtu bi ni ci sen émission Safara Askan wi Safara Askan wi nak nek émission bi nga xamanteni day lér lépp li nga xamanteni dañuy waxtané ci lépp li nga xamanteni dafa lëndëm ci bopu doomu adama yi ak yenn jafé jafé yi nga xamanteni am nañ ko té amuñu ci solution ngir ñu mën ko léral ci bir émission bi di len fatali tamit Serigne Babacar mom da fay def set en direct donc képp ki nga xamanteni rek bëgg nga participer mën nga ñu wo légui légui inshallah ci bir émission bi ngir mu mën la sétal inshallah wanté avant lolu nonu dina am ci ay point yi nga xamanteni dañ ci waxtaan ndaxté Serigne Babacar dafa nek Serigne bi nga xamanteni dafa yëngatu ci walum tradi praticien ak li nga xamanteni moy lasarar ak côté ñaan tamit ndax té lasarar dafa am ay patch yi nga xamanteni mo ci nek do wax ni lasarar ba paré té bolé wo ci ñaan donc mu nek li nga xamanteni lu am solo lo kon defena ni fofu lañuy ñëkke suñu émission ndax té lepp li nga xamanteni rek doomu adama mu ngi ci duggu dafay soxla daf ci soxla ñaan ndax té ñaan dafa am solo lepp li nga xamanteni amul ñaan rek amana na du antu donc ñu waxtaan ci rek avant ñuy duggu ci lenen inshallah donc Serigne Babacar comme nim ko waxé da ngay def li nga xamanteni moy lasarar ñu ñëkke ci côté bi nga xamanteni tamit moy walum ñaan ñaan tamit bo foko tuddé do faté istikhar waaw defena ni mo jitu ci ñaan yi nga xamanteni mom lañuy soxla mom lañuy outi ji muy istikhar légui lan nga ñu mëna wax ci istikhar waaw jërëjëf son Hawa ci sa question bu am solo bobu ci walu istikhar ak ci walu ñaan comme ni nga ko waxé ñaan mënoko mëno ci nekk da do def l'istikhar niki tamit ki ñew ci yow am ci yow yaakar joge fu sori wala mu joge koñ ba koñ wala mu ngeen bokk koñ mu ñew ci yow yaakar bobu mu am bala nga koy defal dara man ci sama gis gis war nga ko defal li sikhar gessu ko xol ay mbiram ndax dooma dama dal lendem amna ko xamne day ñew na la suñ wa kër yi dañ ma def nangam wala sama soxna def na ma nangam wala sama borom kër wax na ma li def na ma li su ko defee nag léegi yow boo yemee ci waxam noonu rek jël la ngay jël def ko wala la ngay bind nga bind ko jox ko ne ko demal nga jëfandikoo ko tam kooku xëy na nim ko waroon a jëfandikoo mu gaaw nga xam ne bu ko defee gis résultat mën na bañ a gaaw léegi nag la nga xamante ni moom boo ko defee yàlla dinañ la ci wan yoon boo xam ne yoon bu gaaw la te su boobaa da ngay jël turam fexe xam turam ak turu yaayam
nga def ci listikhar def ci la ngay def par geussu ko lula ci yalla di wan dina la ko wan bu fekke ne di nga ci am ndam yalla dina la ko wan ci biir listikhar bi bu fekke ne tamit lanen la yalla dina la ko wan bu fekke ne lo xamne bo ci duggé mu am ci ndam ding ko xam ci listikhar bu fekke ne tamit do ko xam tamit yalla dina la ko wan ci listikhar motax do mo adama dal ndam ba nga xamanteni lepp luñ lay wax rek bul teb rek def ci la ngay def il faut nga def ci geussu ñun duñu fonctionner nonu nit bu ñewé wax ñu dara dañ ci def baxsu basu baxsu bobu ñu ci def listikhar lay doon ñu xam ay mbiram xam lan mo xew ba para dogu mëna xam ci ban anam ci lañu liggéey ak mom jërëjëf machallah defena ni lolu leer na té amna solo tamit nga koy fatali ñi nga xamanteni ñoñuy déglu ak ñi nga xamanteni ñoñuy sétane tamit ci suñu chaîne YouTube bobu non di radio Ciossane donc est-ce que tamit nit ku ñew ci yow ni la man de dama bëgg nga défal ma istikhara ngir xam samay mbir fan la tollu ajona mu wax la li ak li ak li ak li la ci soxla dëret jërëjëf hawa lolu jarul mudi ka wax ndax après listikhar bi lepp dina la dina ko wax manam da ngay ñëw la ne ma sama mbir la bëgg nga xolal ma ci lan ci walu examen wala ci walu liggéey bi mom la bëgg nga xolal mako rek joxu ñu sa tour ak sa tour yaay wa rek mom su ko défé lañ ci def ñu def ko ci yalla dina ñu ci wan lu leer lo xamne buñ ko défé inshallah yalla mëna la ci may ndam istikhar mom boko defé ba paré ba nga xam ba nga gis ay tektal yu leer yi nga xamanteni mom nga ko wara wax est-ce que da fay and ak ay sarax yi nga xamanteni da fa la koy wonalé waaw istikhar bi motax ñu diko def ndax moy gene sarax yi bu fekké né gis nga ko yalla won na lako nga mu nek lo xamné boko defé di ci am ndam mom yalla dina la woné ki li moy saraxam ñu bari nak dañuy yaakar né sarax bobu nga len di sante dañuy yaakar né yow dafa am leneen lu la ci nek way fekk protéger sa bop la ndax nit koy dem ci xara tamit da ngay ursa ganda yu doy bo bañé say non dominer la su ko defé tamit non la ñaan tamit non la bala nga ci duggu wala bo ci duggé tamit bala nga ci def ben affaire légui dafa war légui nga génné ci sarax yi nga xamanteni mom nga ci génné par lo ci def nga dog diko ci def à part istikhara da nga yëngatu ci benen set dafa na lu ci mel ramlu wala façon set yi dafa bari amna bu ñuy tuddé ramlu moy tombe ci souf wala nga tombe ko ci keuyit comme mëno am souf da nga koy tombe ci keuyit bobu tamit dañ koy def amna benen bo xamne tamit ci kaas la moy da nga am loy jang rek manam ci kaas bi jox xalé bi xol ko su ko defé yow amato wax ak rawhan bi xalé bi moy wax ak yow su ko defé dina la wax né ñew na lo bëgg wax ko mu defal lako wa ngay wax mu lay wax né ya mu ngi ni mu ngi ndax set bobu dafa am tay nekké ci daara ja falé dafa am ben xalé bu daw ñi diko set ba sonu mënu ñu ko gis légui ñu sétal ko sétu kaas bi yaakaar na ñi ñi deglu dinañ ci xam lu bare biñ ko xolé sét bobu légui rawaan moona jëm mu ngi garage nangam bo ngeen bu ngeen démé di ngeen ko fekk té effectivement ñu wax xalé yi na leen dawaleen ngeen dem fofu biñ démé ñu fekk ko mu ngi taxaw ci ginnaw auto bi fofu comme nim ko waxé won kon sét la bo xamné manam sét bu wër la waye nak manam nga dajé ci ñu ko man mom moy nek problème bi mom bokul ak toujours ma wax ko set dafa am ay façon amna bo xamne pour listikhar la pour sa wal mbir manam sa avenir am bo xamanteni manam tamit ramlu la am yo xamne bayna zawjen digeenta ñaari way dencante la moy jeuker ak jabar ndax jigen bala nga ci dugg dafa war nga xol ko lula ci yalla di wan nga xam ko bu fekke ne sen rawhan composé wuna sen tabian tamit composé wu nga xamne ki nek na ko xamanteni soxna la bo ci duggé tan yalla mëna la may li nga bëgg waye amna fu muy tollu fo xamné sa tabian du depo ak mom ak de nga sen rawhan tamit andul su ko defé jigen bo ci duggé tamit muskila rek la lay andil motax lu ci man ta xew rek manam xam ko mo gën réré ko nda ilmu kullu shay'in afdalu min jaliha mir bala nga ci dugg dafa war nga xam ko machallah amna solo bu baax baax mir mom bala nga ci dugg rek war nga xam lan mo la ci nara fekk insha
inshallah rabbi ëlëk donc lu am solo la wante des fois damay faral di gis tamit am ña xamanteni duñu comme li nga wax ni façon sét yi bari na torop torop wante man sét bobu non dafa bok ci sét bi nga xamanteni tamit daf ma xaw jaaxal tuuti ndax té sét nek na li nga xamanteni lu graw la borom xam xam defena ni ak kuko mënul kuko jangul tamit waro ko mën donc sét bobu non damay gis ni souvent ya sérigne dañuy sété loxo manam da ngay ñew rek nga talal sa loxo xawma chamoñ bi la wala ndey jor bi waaw bu ko défé rek après mu wax la lepp li nga xamanteni mo nek ci yow mu nek sét bi nga xam bu am solo la mo tamit lool lam nga ci mëna waaw ndax lu nek rek xam xam la bu ñuy jang pour xam ko waaw amna ci ño xamna na degeur fit mo leen ci duggal waaw degeur fi da ngay gis ko xam day taxaw rek ku melni yow ñoo taxaw Babacar jël sa loxo rek commencé di wax na la yow chat mo la jappo li ak li ki nga doon ngoro dembu wala fan yi yere ngi commencé di am ay jafé jafé manam ko lool da fay melni dañuy tante rek waaw day tante la rek lool da fa nek li nga xamne da fa xew ci jamono bi waaw day tante lool buñ la ko waxé rek carrément da nga nan ah li rek serigne bi lu ma wax waaw ndax xam nga day xam li xew ndax goor ak jigen mom en général ñaaral seen and ben manam kulo dina ci am wala lélé mu neex nak waye li ci ëpp nak mom ay kulo la ndax ku goor ki lima la wax legi tabian bu fekke da am fu muy taxaw ku goor ga taxaw fo ñom ñaar dañuy seen mir day tang dañuy xulo rek su ko defé ne yoyu manam lu jar di xam la set lu jar di xam la manam bokku la ki nga xana mom day ñew di tanas rek jël sa loxo rek gis ci ñetti téré wala mu gis ñent téré mu nan la yow ñaari doomu ki nga manam yow yaangi nek ko xamne de nga yow tian nga wala mu ne la yow taw nga yu mel nonu sanu set yoyu manam nek na lo xamne dal manam amna ñukoy def waye nak lu ci ëpp manam niñ ko wara xamé ñom xamé wuñ ko waye xam xam la bo xamne bu nit ñi di xam la rek wa su ko defé nak li yoonentu bi wala li ben borom xam xam waxoon bepp mbir xam ko mo gën réré ko rek manam lepp lu ñuy xam nga xamne doomi soxna war nako mëna xam ya tamit fexel nga xam ko pour ëlëk sa sa bi jugé ci mbéd bi do la ci mëna nax ma sha Allah muy nonu defé na ni kon lér na li nga lepp li nga xamanteni expliquer nga ko fi rek amna amna solo donc di fatali wat rek mbokki auditeur ak auditrice bu radio Tiosane batay rek neena len yeen ngi seen émission Safara Scanwi ñu and ci ak Serigne Babacar Dramé di trois de praticien wante tamit di yëngut ci walum lasarar donc di len wax ni rek ku bëgg participer ci émission bi rek mën nga ñu wo ci numéro WhatsApp radio Tiosane bi di 76 643 59 59 bu ko défé ñu dal di lay sétal lepp li nga xamanteni moy ce audio en direct wante tamit neena len mën ngeen ko sét après émission bi émission bi mën dañ ko diffuser fofu non ci sunu chaîne YouTube bobu non di radio Tiosane di ngeen ko fa am après émission bi Serigne Babacar Tramé tamit ku bëgg am numéro wala ku bëgg jox ko ak mom après émission bi mën nga ko jot ci numéro WhatsApp am bi di 77 630 40 77 630 40 77 mu nek fini ci Estoufar Cité Khandar en face Keur Diop si donc defenaani lolou len wante yaangi nekkon legui Serigne Babacar ci patch bu am solo muy côté ñaan ñaan tamit defenaani tay mom duñ ci wax ba genn ci ti duñu wax ci côté bi nga xamanteni wala ci bok ci actualité bi nga xamanteni ñu ngi ci muy manam coupe du monde bi ñepp xam nga ni fu mu nek ni amna ay serigne yu bari ñuy ñaan ngir seen rew wala rawati na Sénégal sax bien vrai que ni demb éliminer nañu ci avant ñuy dem 8e de finale mais amna ñenn ña xamanteni ñu ngi ci doon def ay ñaan donc est-ce que yow en tant que serigne gisson nga ni Sénégal dañ koy éliminer wala lan nga ci gis nga mën ñuko expliquer waaw jërëjëf soxna Hawa ci sa laaj yu am solo yooyu wàll mondial bi nekk loo xam ne coow li bari na lépp ku nekk ngi jug di wax waaye lu nekk rek gars yi ñu ngi ko ciy joxe pour tegtal pour nit ñi def ko waaye Sénégal man gisoon naa ñu sori waaye bépp mbir rek maanaam buñ demee ba ci biir ñu ànd dem ba ci biir xol yi féewuloo rek maanaam seen mbir day échec ndax yàlla bi muy wax ne wax tasimo bi habillahi jamian wala tafarraqu
manam na ngeen ngoy ci buumu yalla gi ñep te bu len tekkale ko leena bu fekke ni lay dañu wax ne dañuy ngoy ci buum gogou ñun ñep ñu ngoy dem ba ci biir ñu commencé di andi ay wax yu saw rek manam moy andi fiewulo gi te fiewulo fu mu am rek manam tekkale ko day daldi am niñ wara andé duñ ko andé su ko defé ñi dañuy défar ñi di yaq ndax lu ci bëri amna ci yo xamanteni jël nañ ay sérigne manam jox leen lu tek ci ñom seen loxo alal ju bari amna ci ño xamne ñi ngi doon ñaan sax ta ñi ngank football bi xamuñu la ta ñoo ñoo ci ëpp kon li lay wax na manam amna lu ci xew dal équipe bi amna lu ci xew amna ño xamne ñu ngi ci souf di yaq deug la wa ñu ngi ci souf di yaq ta lolu manam amu ñëri ta ben demure ben way mu ko yow mëno man seen drame lima jaaxal Sénégal ni mu bare sëriñ ci ni ñu bare bo xolé yeneen équipe bi ñu ci bare buñ amé compétition yu melni ñu ci bari Sénégal fi lañuy ñëw out ci séri té ñun ñu nekk ci biir Sénégal yor suñu équipe war leen di ñaanal ñu sori dem ba jël coupe ba té mënuñu loolu man nga waaw mais xol yu féwolo toujours duñ mëna dem fenn duñ mëna sori duñ mëna andi benn coupe ndax amna ko xamanteni manam bu féké da ngay défar rek manam mu ngi ci souf di yaq waaw té loolu tank mu ngi am rek manam duñ dem fenn Ah lol de mom doyna waté amna solo tamit ñi nga xamanteni ñoo ñuy dégg lu ñu xam ko ndaxté kenn mënul nekk ci ñaan gi rek waaw alors que amna ñi nga xamanteni ñu ngi nekk ci côté ñom tamit di yaq dafi na na xoli bu andon rek ñaan buñu def rek ma sha Allah yalla mën nañ ci fekk ci ñu am ndam waaw fuk buñuy gar fuk rusul waaw koko dafa na comme niko wajjo waxe manam kondi bi moy bari rek waye manam buñ am bax deugal waaw lool rek la mais est ce que tamit nekul ni des fois li nga xamanteni yow dang koy set wala sa xam xam yalla won la ci dara ni la ah kat li mu won la ci lu leer kani équipe bi kat wala diw mi kat day am ndam après ñen ñi genn di ko fassal est ce que tamit lool non nekul ni yalla ci bopam moy bëgg contribuire ni man de man samay mbir kenn duko fassal damay bëgg mu neub waaw xam nga yalla du wacc di wax kenn yalla du wacc di jox kenn waye bëgg na doom adam muy def harakatam baram di yëngutu di gëssu pour am xam xam lutax nit dem ba xam suuf si ñaata kilomètre la jant bi heure bu muy fenk ak heure bu muy sox xam nga yalla wacc di ko wax kenn ci yitté doom adam bi yitté bi mu def ak gëssu bi mu gëssu ba ci loolu ci la ko yalla xamalé loolu dina taw tay wala du taw tay xam nga doom adama dina dem ba fofu manam da koy xam lool yeb manam ci muy météo bi ñuy waaw muy météo bobu manam yalla da bëgg doom adama buy def effort bëggu doom adama bo xamne dana yacc rek manam tok ben place du jema gëssu dara du jema xam dara lo wax rek mu ne yalla baxna koku yalla bëggu ko yalla dafa bëgg kuy def effort manam kuy bëgg pour xam dara comme jawji asaman bi bidiw ya fa nek nga fexé gëssu ko pour xam ko te lool yëpp nit ñang koy jang pour xam ko deug la amna solo wante defena ne xamna ben dernière question bi ni lañuy tejje ci côté ñaan bi c'est bien vrai que ni Sénégal moy suñu équipe fa lañu dëkk éliminé nañ ñu wante taxul ni coupe mondial bi mu ngi continuer ba tay amna ay équipe yi nga xamanteni ay équipe yu mag la ñoo dess légui pour yow en tant que Serigne est-ce que gis nga dara ci ñi nga xamanteni ñom ñoo dess pour ñu jël coupe bi waaw surprise nak dina am ci mondial bi mom ndax ni mu démarré ni nga xamne dax naka ponkal yu bari bari tok nañ ku ci melni Allemagne nga xam champion du monde daw mo jëlon wala ané yele ci ginnaw mo jëlon coupe bi ren premier tour sa gennuko waaw motax ñu yu bari bari surprise dina am wa té Sénégal bu ñëw tok fi man dem bu ñu may wax naan ay comme Allemagne tok na né santé Allemagne len dér bu len tekkelé Allemagne ak Sénégal ndax bokku ñu xam nga tay bu ñu waxone né ben way bu lu am solo la wax mu woté mu né tay Sénégal buñ len waxone Allemagne mo gën wa Sénégal dañ nan dér kon légui buñ jël Sénégal légui diko tekkelé Allemagne manam effort buñ warona def ñun def nañ ko amna ño xamne ñu ngi doon ñaan ci biir ñu xamul am ño xamne ñu ngi doon yaq tamit ndax lu ci mënta xaar rek lool mo ci am mir mom ñi dañuy bëgg mu dem ñi duñ bëgg mu dem ñi dañuy bëgg lu baax ñi bëgg safaan
su ko defé lu ci nek rek manam nañ ci gëna takku nañ ci gëna gor gorlu dañuy da ngay wax légui né manam mondial mu ngi continuer ba légui effectivement mu ngi continuer waye sénégalais yu bari fim toll ni découragé né légui fim toll nañ ko doon sétané pour ñu sétané tako manam dootu démé nonu waaw pour finel kan ni rek am ñu bari découragé nañu amana am ña xamanteni nakarlu nañ ko wax dëgg fa yalla ndax suñu équipe amon nañu ci mom bi amon nañu yaakar waaw légui pour confirmer rek li nga wax ni am ña xamanteni découragé nañu may yi nga xamanteni dañ ko doon jaayé sax 7500 ñu koy jaayé tay ji ni 200 francs donc lolou non ci découragement la bokk parce que day wone ni rek ni amana buñ ko jaayé prix bob non kenn du ko jënd motax ñukoy waté doyna war wa xam nga mondial bi bu amé ni comme se réw qualifié manam réw mi da ci bénéfice wu bo xolé tay équipe nationale bi sen mayo yi ñu génné ni ñako doon jaay manam ñoñu perte wuñ ci ñi dañuy dañ koy génné pro en gros dem jaayé ko plus ta sak match rek mën nañu guéné yenen mayo jaayé ko plus kon ñom ñi doon jaay mayo bi ñom ñu ngi ci bénéfice wu wa Sénégal tamit équipe bi tamit ñu ngi ci bénéfice wu kon ñom ñepp dal ñu ngi ci doon bénéfice wu motax fobi fola mais fobu defar la dal fobu defar pour nit ñi nek ben manam Sénégal li nit ñi di wax rek nañ bolok nek ben te yene wante jamm te beugante su ko rafé luñ bëgg lepp luñ bëgg rek yalla mëna ñu ko may inshallah machallah amna solo batay di len fatali rek mbokk auditeur ak auditrice radio Tiosan yene di len wax ni rek yene ngi seen émission sa faras kan ñu and ci ak Serigne Babacar drame di tradi praticien ak mu yëngatu tamit ci walum nasarane ak ñaan donc mu nek ki nga xamanteni muy fi ni ci west foire adresse ambe ci cité khandar en face keur job si de ko ku bëgg jox ko mom après émission bi rek mën nga ko wo ci numéro whatsapp am bobu nonu di 77 630 40 77 630 40 77 wante tamit ku bëgg participer ci émission bi mën nga ñu wo ci numéro whatsapp bi ni di radio Tiosan bi numéro radio Tiosan bi di 76 643 59 59 76 643 59 59 wala nga envoyer ñu ci message bu ko défé nga wax li nga soxla ñu dal di la koy sétal en direct wante tamit bu len faté émission bu jexé mën ngeen ko sétani fofu ci sunu chaîne YouTube bi di Radio Tiosan donc Serigne Babacar ba tay rek dañuy dal di continuer li nga xamanteni moy waaw ci côté ñaan rek ba tay defena ba tay lepp ci walum nasaran rek la bokku defena suma jumlé am ña xamanteni ñu ci béré dañuy bëgg voyage manam ndaw ñu nekk ci réew mi bëgg liggéey té amuñu ko dañuy dem ba benn moment dañuy xadd fi ni ci Sénégal dañuy bëgg am kayit pour dem tukki ci bitim réew ngir mëna def dara waaw té ñoñu amana kayit yoy nonu day jafé ci ñom moy waral souvent ñuy dégg ñu jaar ci yoon bu bi nga xamanteni yoon bu yoon suuf bi te yoon bobu nonu baxul donc ñoñu da nga len di ñaanal wala da nga len di nan nga len di jappale waaw yoy de ñu ci am kayu dul jeex sax yalla di ñu ci may di ñu sutural nak di ñu ci may ndam mana amna ño xamne manam galankor mo li nek ci ñom ñi chat japp len ta amna ko xamne soxna xawa manam buy tukki manam ñepp dina xamne dafa wara tukki ta lolu gënul ci mom waaw manam mbir dañuy wax ne yoonte bi sallallahu alayhi wasallam neena bepp mbir bo xamne yang kay def bala ta la ngay def manam sotegul manam nang ko neubbu diko lijeent par nank ba mu soti waaw manam ñi nga wara neubbu nak moy nit ñi waye sa wayjur mom bu len neub waye tamine bul ko wax ñeneen ak ñeneen manam nekkal di lijeende sa bop ba mbir ma soti bu pare na ba nga xamanteni dem rek ci dess ko xamone nga xamna amone nga ak mom alaqa relation mu nekkon sa xarit ak yoy nga dog diko ko wax wala nga dem ba yegg nga wo ko telephone motax ñu ci bari galankor yiñ ci am lool lu ci bari lool mo ci nek manam ding ko siwal ba ñepp xam ko su ko defé ko ta amna ko xamne lamagnam bu waxé wax rek bu xasse tudd ci lamagn rek su ko defé mbir momu légui day yaq motax lu ñooñu ñu jara rañé lañ ci nit ñi su ko defé ne légui manam ñooñu nañ ñaan lo rek ndax ñaan mom dañ koy wax toujours
ndax mën na lu nekk waaw ñaan moom téléwu dara l'essentiel kay ndax kalay ñaanal moom liñ bëgg ci moom ndax mo nga ca moom wala nekkul si moom foofu la mbir ma nekk. Léegi boo gisee si moom li nga xamante ni moom la ñu bëgg ci moom wala buñ ko gisulee nan nga koy jàppalee moom tamit parce que moom il faut mu xam waaw ndaxte tamit voyage baax na neex na torop nga ñu lijjantel la ñaanal la yàlla ba nga am tey di nga soxla mu antu nga dem baax na torop neex na wante amaan na am na benn safaan bi nga xamante ni yaa ngi ko siy gis si suuf loolu da nga ko koy wax wala da nga ko koy digal ay sarax yi nga xamante ni moom lay génn. Waaw lépp rek mu ngi aaju ci gëstu ba li si xaar wa waaw ndax nit ku nekk balaa ngay dem rek da ngay xool sa yoon bu baaxee dina la wax bu fekkee safaan bi tamit dina la wax safaan bi mooy maanaam ndax dina baax wala du baax am na bu fekkee ne safaan bi la dina la jox benn sarax ne def ko waaw boo ko defee nag yàlla mën na la ci may ndam man ñun liñ ci liggéey mooy sarax ceeb maanaam day ut 14 kilo ceeb mu togg ko jox ko ay xale yi jàng alquran su ko defee ñun la ñuy def muy ci wàllu kurus yaag ak yeneen ak yeneen su ko defee kooku moom buñ ci waxtaanee ba juboo rek après ñu def loolu waaye lépp loo xamante ni daal mu ngi koy lijjanti lu mel ni wàllu tukkee yu mel noonu moom jéego boobu moom buñ ko si defee ba ci wàllu këyit sax yàlla mën na ko sutural ba mu am lim bëgg doon. D' accord donc am na solo encore mu am beneen fait bi nga xamante ni dañ koy faral di gis si biir kër yi mu nekk li nga xamante ni lu doy waar la te tamit neexul ndaxte ñi nga xamante ni dañoo bokk waruñu xiiroo waruñu ŋaayoo te loolu dañ ko fiy faral di gis fii ci Sénégal amaan na ñi nga xamante ni jàmbur yi sax ñi nekk si mbedd mi lañuy gën a amal jàmm si ñi nga xamante ni ñoom lañu dëkkaale di yeewandoo ñoom di fanaandoog ñoom di xëyandoo di gontandoo mu nekk li nga xamante ni lu garaaw la maanaam des fois da ngay dégg ñi mag ñi naan wala ñi olof ñi naan bokk kër bokk ndey baay la xaw ma waaw ku nekk da ngay xëy rek waaw dem sa yoon donc muy noonu mu nekk lu doy waar bu fekkee ni dafa am si benn membre de famille bi wala soit mu nekk parent bi yaay ji wala papa ji wala mag wala rak je sais pas ku jóg gis ni kat lii neexul rafetul jóg pour wutlu ci ay ñaan yàlla ndax ñun bu ngir ñu nekkat ñoom nekk ñëpp nekk si waaw ñu juboo nekk si jàmm est ce que genre kaay yooyu noonu da nga koy faral di am tamit. Waaw kaay liñ ci am bari na démb rek am nañ ci ay ndaw yu fa ñëw ci kër gi foofu di tawat comme li nga wax noonu. Maanaam nag maanaam mbir mi fi muy déparé mooy da ngay nekk ak sarak wala sa mag ngeen di liggéey yàlla ubbi ko yow yàlla may la aslëf moom yàlla ubbi ko wala benn muy mag ji wala rakk ji muy dem di tukki di ñëw wala liggéeyam dox su ko defee nag léegi foofu la mbir mi di commencé léegi nag bu fekkee ne mbir yi dem na ba foofu ki ñaan mën na dugg seen diggante bu fekkoo ne ñaari ñuy wujjee la tamit maanaam diggante goro wala ak njëkke yooyu yu mel noonu daal tamit mën na ci am waaye lu si mënut a xew rek am nañ ci ay tegtal yoo xam ne yu wér la yoo xam ne maanaam ci foie lañ koy def man bi ma ci yor foie lañ koy def toggee ko nga fexe waa kër gi yëpp lekk ko buñ ko lekkee incha allah ñoom dinañ juboo. Foie bi ban genre foie lay doon. Waaw na nekk foie rek foie bu mënut a nekk xar wala bëy wala nag wala ginaar wala waaw foie bu mu am rek bu ko amee bu ñëwee rek. La ñuy liggéey moom ci foie bi lay ànd rek nga fexe léegi waa kër gi lekk ko buñ ko lekkee rek incha allah dinañ juboo nekk benn kër gi dina neex. Waaw te kër bu fekkee ne juboo amul rek maanaam na mu waroon a amee xiwal yi day daal di des. Moo tax mooy li ma la waxoon léegi rek wala tasiwa bi xam laa jëmeen wala tafara. Kooku day dellu si waat rek. Donc wërsëg yi daal dafay daal di gàtt foofu noonu. Waaw day gàtt ndax juboo amul. Ndax yéene wuñ jàmm. Da ngay am ñaar kee bëgg a am benn doo ko ko yéene. Kon xam nga loolu du sotti. Waaw balaa mu doon gën a neex nag boo amee ñaar yéene kii ñaar kii boo amee ñaar yéene la nga am ñett. Su ko defee kooku kër gu mu nekk rek maanaam xiwal rek lay am xoolal kër yi rek kër gi la gën a juboo. Rek kër googu moo lay gën a naat waaye kër gu la gën a mel safaan bi rek kër googu ñoo lay gën a ñàkk. Doy na waar yàlla na ci yàlla loolu moo am amin yàlla na ci yàlla musal beneen cas tamit bëri na fii nii ci Sénégal puisque Sénégal lañ dëkk fii la
dañ mën jëlé suñu ay exemple waaw donc divorce yi tamit bari na torop mu nekk lu doy waar nit ñi nuñu jigen ñi nuñu lañ leen di také wala goor ñi ñuy také bok donc non lañuy fassé mu nekk ay fassé yi nga xamanteni divorce yu précoce lay doon amana ay xalé yi nga xamanteni dañoo sey lu yagul dara 1 an nak mën nuñ ko def wala 2 ans 3 ans de mariage mën nuñ ko def parce que lool non yépp ci bes bi la wante bu démé ba yenn année rek ñu commencé daldi ku nekk dal indi sey yenn jikko jaxaso am rero am loolu souvent lu koy waral peut-être rab la wala ñak déggol ci bir kër gi la wala limu doon gis ku goor ki diko jox mom la gisutul la wala numu démé parce que doyna war yor des fois do comprendre da ngay gis ñi nekk ci jam ak salam rek kanam après ku nekk dal rero am waaw xam nga sona hawa likoy waral moy manam sey ak ngoro du ben manam ngoro moy da ngay dem di ñew di labat xale bi bo amé jot ñaari fat ñet yu nekk nga dem xale bi gis la mais sañse sop sa costume xéñ parfois ñew di yéseb singom di jaay joma ñaaw boy dem jox 2000 francs wala 10000 francs xam nga lolu da neexna day yakar na lolu rek mo wara nek moy continuer bokul ak sey ndax xalé goor yu ci bare bare fim tollu ni manam buñuy ngoro di lu ne dinen lako dig yow ndaw si waaw legi nak ci wax bobu ñu lay wax ngay dem ba yakar ne ki limi wax yeb manam amna ko fekk lu ci bare amuko moy tass ngo moy tass sey yu bare bo demé na ba mirlo xalé bi jigen bi comme niñ koy waxe nga xamne dootu gisati kenn yow rek lay gis nga dem ba yalla def legi nga marié ko tak ko mu sey si bu ñewé gisul lang ko doon wax rek problème day daldi am wa te sey mom semaine bu ñëkk bi rek mom mo ci neex wa képp ko xamanteni da nga jël sey daf ko préparer pour lu neex manam da ngay nax sa bop sey ben neexu ci manam commencement bi une semaine wala un mois bi mom day neex waye bu wéso nak mom jappal na mom légui neexay bi mom jeexna su ko défé lépp rek muñ la ba yalla di la fa maye njabot gu barkel té sey bu nekk rek manam jigéen ji lu mu wara def moy da fa wara ñaan yalla am fa ay doom yu barkel baña top bëgg bëgg bi wante tamit lool waaw parce que jigen tamit du bari bëgg bëgg du walut bok du materialiste lu muy gis non lool lay fogg ni lool moy continuer amane loolu c'est pas normal wante tamit goor ñi am nañ ci part de responsabilité bu mag waaw yow li nga yor wala boy ñew di labat ngay jaay ndom ñaaw lu nekk nga def ko di ko jox lu nekk am nañu droit ñun tamit buñu dañuy fogg ni lool rek moy continuer amane amul donc mieux vaut nga won ni ko li ni man lool la yor bo ma ci bëgg mu nga bëgg ma ci bo ma ci bañ nga bañ ma ci waaw wante nga koy won li nga xamanteni yo yoro ko ëlëk dalay sonal te dang koy sonal mo waaw lool moy waral bu ñëwé sa kër rek du fa yag rek waaw ndax la ngoy tamal bimu nekké kër bayam wax ju neex jaak manam leg leg nga jox ko xaaliss wari ko dara ak yu mel nonu mu japp ne lool rek mo wara am su ko defé boko miné lé lool bam ñëw sa kër lé gisul lool dafa la toko lool rek manam su ko defé rek moy waral sen digënté ciow difa am dëgg la am na solo bu ci mënti dool rek dañ leen yalla may bi nga xamanteni dal mo gën ci ñun té ngeen doylu nak yeen jigeen ñu ngeen doylu wa doylu mom dafa am solo wa doylu ci leen lepp nek bo doylo rek après di nga ci nga ci mëna am lu wa na yoonte bi neena kanzun la yafna manam al ghinatu kanzun la yafna manam doylu trésor la bo xamanteni budul jeex la deug la donc divorce yi nu mu beure wante tamit am ñi xamanteni ñu ne ci wet ba ñi xamanteni ay célibataire la comme côté goor ñi ak côté jigen ñi nga xamanteni dañoo bëgg am soxla wala nga xamanteni dañoo bëgg am borom kër te amuñu ko ñom tamit amna yenn ñaan nga xamanteni bo leen ko defalé amana mu antu ci ñu mu gaawé waaw deug la jigen day am ay galankor manam lolou dang koy fexé nga xam ko nga geussu ko ba xam ko goor gi tamit nonu waye jigen bi nga xamne mom da am galankor ci walu sey koku na ñaanlu rek manam def ay sacrifice ak yu mel non ñun nak liñ ci yor manam liñ ci liggey ci washington ri jeen ci lañ koy def manam koy sangol lënd ak jodi bu ko jappante ak di suru xobi guro tak ma fexé am ci xob yoyu joxnalako fo gisete ñuy tak rek fexel nga ut ci guro ga yow
manam ci xobi guro ya yow fuñuy také ci jakaja fexel nga am ci xobi guro yoyu yow sa yon ci walé ziyak yoyu fexel am ci ki ya rek xobi ya rek su ko dafé wér ko bam wow bo xey rek nga suuru ci légui tay nga gis ben gor gu ñew bëgg la tak la inshallah nek na lo xamanteni dal lu gaw ci jigen bi nga da taxaw bëgg jëkë tamit xobi guro yoyu diko suuro lu gaw ci pour may jëkër la ni xobu guru mom jafna am de xana dela jafewul am kana doy dem ci jakke yi bo deme ci jakke yi guru yoy ñuy andi dañ koy laxasi ak xobi su ko defé buñu sédilé guru yi bam jeex da ngay fexé yow jël ci xobi rek légui fexé ñu kon lool de far goor ñi ñokay faral di gën am waaw comme lu melni naybu imam bi manam ka nek ka tofal ci imam bi koku ngay fexé gis rek bu sey amaté fofu ku ñu tak fofu nga fexé légui mu may la ci xobi guro yi lool de mom secret la bi nga xamanteni defé na ñu joxna la ko joxna la secret ñu bëre xamuñu ko won sama morom jigeen ñu bok xamuñu ko won d'accord légui dañuy daldi tejé rek xamna ci côté ñaan bi point bu mujjé bi muy côté bayré mais avant ñu ci dugg ci bayré yi nga xamanteni ci lañ koy soxla ñaata façon bayré mo wa bayra amna bayra buki amna bayra bo xamanteni pour doomu adama yi bëgg la bu fekke bayra buki la da ngay wut manam liggey bi dafa nek lo xamanteni ben ndombo bu ñuy joxe la ndombo bi ñu ngi koy ëwé daru buki boko takke nit ñi dinen la bëgg lool wa fu ne nak nit ñi dinen dag ñew bu fekke ni jigen nga mom di nga son waaw su ko defé da ngay fexé rek ut karangé même bu fé amna benen tamit bo xamanteni manam ci walu beuy lay nek manam zakara beuy bi ngay fexé am ci zakara bi nga ñu bindal la absar ci ki alquran nga boole ko zakara beuy bobu légui diko sango gis nga beuy num amé bayré su ko defé yow yaay raw beuy daay ma rek dañ lay tuddu te xalé goor ñi tamit dañ lay dinen la bëgg lool MashaAllah, amna solo. Donc, bayra mu nek li nga xamanteni lata émission bi di jeex dafa na ni ñu tassé waxtu ba retour vite fait rek nga dal di ñuy wax est-ce que yow da nga yëngatu ci côté bobu nonu moy ñi nga xamanteni dañu bëgg bayra ci côté place wala ci côté mbolo wala buñu bëggé siw ci yenn yi ci yenn fanni wa dañ ci yëngu ndax lu ci bari ñu ci am ay nit lu melni Europe ak yoyu di bind di ñu ñuy jox seen adresse ñu leen ci yone wa nit ku nek nak bo démé ba am place wala sa kër boko santé dang fa wara def bayré manam nit ñi difa ñew nit ñi bëgg fa rawati na ki jaay tamit warna am bayra bo xana ben mu takku ko ci place ba nit ñi difa ñew wala mu def ko safara diko sango nit ñi bëgg ko bëggale place am ba kon bayra nek na lo xamanteni manam lu am solo la ci walu bobu waye bayre nak il faut bala muy meuna taxaw ci yow da ngay wut karange nit ki bu amul karange tamit di wut bayre rek bo moytul bu yagge bayre bi bu ñewé rek bo moytul du fi yag meuna taxu legi dem xeybu su ko defé motax kep ko xamni ñu ngi liggéey ak mom ci walu bayre rek lañuy ñaka jital ci mom ci walu tahsin lay nek manam wala karange dañuy def lulay ar ci lamine ak chatak yeb ba pare ñu dogle andil lo xamanteni moy bayre bi pour nga sangoko ma sha Allah amna solo def naani fuy lañuy daldi teje rek suñu émission rek ñu bay la nga joxat la kaddu nga tagutok mbokk auditeur ak auditrice bu radio ciosan ya xamanteni ñoo ñu deglu wa jeri jaw sa naawa ñu lay ziaré banen yoon comme niñ ko ubbe won di gërem suñu directeur bi nga xamanteni moy borom radio bi diko ñaanal yalla tawfiq ak taysir fi mu bëgg yegg yalla yeggle ko fa di gërëm tamit suñu technicien bi nga xamanteni mom lañu jakarlo xamanteni bu ñu wa ba nit ñi diko deglu ginaaw yalla mom la koku tamit ñu ngi koy ndokkel bu baax diko ñaanal yalla tawfiq ak taysir lim bëgg ci aduna moko xam yalla defal ko ko defal ñuko defal ko bepp julit ñu ngi gërëm kep ko xamne mu ngi andon ak ñun ci émission bi dañu top rek ñu ngi leen di gërëm bu baaxa baax di len ndoké di len ñaanal yalla di sakku ci yentami ngeen ñu ñaanal yalla wa ma zalika la bi hadith wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh